xam nga Serigne Babacar Sy dafa wax ni ma màggal yàlla ma màggal yàlla ma màggal yàlla nee na yaa ngi ci kàmb yàlla kenn mënu ko màggal kenn mënu ko kenn amul daraja màggal yàlla parce que doo am accès ci moom système baa ngi ci sa kanam moo tax doo ko mën a màggal mais ci biir système bi wutal na la loo mën a màggal te nga jàpp ci waaw te nga jàpp ci mais ni par force moom ngay màggal doo dem doo dem doo dem wutal na la nag loo màggal waaw mais moom ci boppam kenn mënu ko màggal parce qu'il vit hors de tout te wax ni sax il vit hors de tout bakkaar la parce que ça indique un endroit te boo ko waxee rek dugg ci baax waaw moo tax da nga koy bàyyi tout tranquillement mu def li mu bëgg rek waaw li mu la booleel nga jàpp ci waaw li mu la booleel nga jàpp ci waaw li mu la booleel nga jàpp ci waaw te itam système bi mu la wax ni na nga coopérer ak moom nga coopérer ak système bi parce que sa sécurité lay doon te it mais cër bu ko ëpp amul privilège bu ëpp yàlla ni la coopérer ak système bi privilège bu ko ëpp amul